bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba yëgati gi cant ku baax key li fi tax tey ba ma fas kote kuy kañ naa ko ciy borom Tuuba jërëjëfati yëgati gi cant ku baax key li fi tax tey ba ma fas way kote kuy kañ naa ko ciy borom Tuuba jërëjëfati maa ngi santaat ko bu wér man Sayxu Jommi di ko way naan ko amoo maas Mbàkke yaa gën borom Tuuba jërëjëfati sant Bamba yi li fi war tey nanu koy sant bu wér tey kaña kay bàkk tana ci borom Tuuba jërëjëfati sant Bamba yi li fi war tey nanu koy sant bu wér tey kaña kay bàkk tana ci borom Tuuba jërëjëfati sant war na ki ñu dàqal xiifa ku mar di ñu dàqal bépp coona di ñu ñoddil borom Tuuba jërëjëfati lépp luñ bëgg mu ñoddil ñu ko jox ñu tada koy ful ba mu raw xel moo ñu tekkil borom Tuuba jërëjëfati lépp luñ bëgg mu ñoddil ñu ko jox ñu tada koy ful ba mu raw xel moo ñu tekkil borom Tuuba jërëjëfati lu mu ñuy jox defaral ñu ba du am lor mu bégal ñu daldi ñuy jox mu jariñ ñu borom Tuuba jërëjëfati lu kawe sun njortu lay jël jox ñu ñuy sant mu koy ful sunu waaji jara àndal borom Tuuba jërëjëfati li ñi am daama ñu koy jox li mu ñuy jox mooy li gën ndax cere junu siif wute naak cox borom Tuuba jërëjëfati li ñi am daama ñu koy jox li mu ñuy jox mooy li gën ndax cere junu siif wute naak cox borom Tuuba jërëjëfati amuluy loru ta njariñ rekk la yoru daama ñu may sag mooy ki tax tey suni mbir jak borom Tuuba jërëjëfati léppi Seex Bamba njariñ la te mbiram yépp ngëneel la ku ko mosu xam ni xéwal la borom Tuuba jërëjëfati léppi Seex Bamba njariñ la te mbiram yépp ngëneel la ku ko mosu xam ni xéwal la borom Tuuba jërëjëfati ku ko jébbal boole say mbir yam ci moom mucc ci kuy lor yam ci moom rekk demoo wóor borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji rekk doy ñu fu ñu jàqee mu fegal ñu lanit it teg ca defal ñu borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji rekk doy ñu fu ñu jàqee mu fegal ñu lanit it teg ca defal ñu borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji mata waayoo sunu waaji ku ko waayoo xam ni moo gën ku ni waayoo borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji mata waayoo sunu waaji ku ko waayoo xam ni moo gën ku ni waayoo borom Tuuba jërëjëfati aka baax moom mooy ku baax ki aka gën moom mooy ku gën ki amulum den du de cey ki borom Tuuba jërëjëfati aka baax moom mooy ku baax ki aka gën moom mooy ku gën ki amulum ndend de cey ki borom Tuuba jërëjëfati amulum ndend amul maas amulum kem mukk dunu gis ku ni mel kenn musu koo gis borom Tuuba jërëjëfati ni mu baaxeeg ni mu selleek ni mu kennoo di ñu may mbég suni xol moom rekk lay yëg borom Tuuba jërëjëfati ni mu baaxeeg ni mu selleek ni mu kennoo di ñu may mbég suni xol moom rekk lay yëg borom Tuuba jërëjëfati ñoo ngi sax faw ci cant li fi des mooy di ko sant ku gore sax di ko sant borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji sant nan ko wulu nan ko jàpp nan ko fu ñu tollit ñoo ngi yem ko borom Tuuba jërëjëfati sunu waaji sant nan ko wóolu nan ko jàpp nan ko fu ñu tollit ñoo ngi yem ko borom Tuuba jërëjëfati sant kay yéemu ci jëmmam rekk a war ndax te de jëmmam
ni mu mel yéeme na ci daam yi mu nan ci sunu waaji santa kay yéemu ci jëmmam rekk a war ndax te de jëmmam ni mu mel yéeme na ci daam yi mu nan ci sunu waaji aw meloom ak aw jëfiinam aw waqiinam ak doxiinam ak yéeme ba ci taaram yéemu nan ci sunu waaji aji taaru jëmmi daam kay ni mu taaru ku ko gis faw nga waaru yéemu nan ci sunu waaji dafa daa nesi xeereer la defoon jëmm ja daaleer te bu daa wax dënn bay riir yéemu nan ci sunu waaji rafeti jib jekk ay faas sikkinam gudd ba def laas moo ka jekki musutaas yéemu nan ci sunu waaji rafeti jib jekk ay faas sikkinam gudd ba def laas moo ka jekki musutaas yéemu nan ci sunu waaji rafeti jëf rafeti wax neexi kàddu rafetu bu dox te bu daare muñ ma day neex yéemu nan ci sunu waaji tada daa baamu bu daa wax ñetti yoon lay baamu ay wax sunu waaji baat ba daa neex yéemu nan ci sunu waaji jëmmu jaat daa digg doomu njoolutoon mbaate mu ndaamu rëyutoon yid ak yéemu nan ci sunu waaji te bu daa dox yiddu geesu doonutoon kuy dox di riisoo bokku ci koo kaddu maasu yéemu nan ci sunu waaji ayokom daawu ko joowit ci bu daa dox kooka daamat amulum kem mukk daawit yéemu nan ci sunu waaji ayokom daawu ko joowit ci bu daa dox kooka daamat amulum kem mukk daawit yéemu nan ci sunu waaji jëmi daam léppam yéeme collinam rekk dafa yéeme jëfinam waat gën a yéeme yéemu nan ci sunu waaji daana sol tul ki dara jël xafutaan teg ko ca kaw col googi moom rekk a ko daa sol yéemu nan ci sunu waaji daana sol jàllabiid ci sunu waaji mooy ki tax tey raflewum ragguñu yid ci yéemu nan ci sunu waaji daana yor moom ñetti kaala mooy ki tax tey nuy kaala doga nag moom kenn du kaala wooti nan beru sunu waaji daana yor moom ñetti kaala mooy ki tax ñuy tali kaala doga nag moom kenn du kaala wooti nan beru sunu waaji doga nag moom kenn du tal ko mooy ki tax tey banu tal ko nan gore kennal ko beru ko yam ci moom rekk sunu waaji doga nag moom kenn du tal ko mooy ki tax tey banu tal ko nan gore kennal ko beru ko yam ci moom rekk sunu waaji kon ma yam fii lu ma wax du ma joddu man la ma fas wax yal na barkeel faw say wax bikki lool moom sunu waaji wile way maa ngi ko fas man màggalu gu soxna sa man gan soxna yi satu gaawaan jox ko hadiya sunu waaji wile way maa ngi ko fas man màggalu gu soxna sa man gan soxna yi satu gaawaan jox ko hadiya sunu waaji yow ma sabti laa ko fas man ama jam tas dellu ci ñaan jekku màggal gile amin barke lamp bu sunu waaji yow ma sabti laa ko fas man ama jam tas dellu ci ñaan jekku màggal gile amin barke lamp bu sunu waaji subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Seex Muntaxa Mbàkke yal na gudd fan gën a wér naalam yi yépp na mat mu yàgg lool gën a wér Seex Muntaxa Mbàkke yal na gudd fan gën a wér naalam yi yépp na mat mu yàgg lool gën a wér Seex Muntaxa Mbàkke yal na gudd fan gën a wér naalam yi yépp na mat mu yàgg lool gën a wér ku dem mu dem ku demul mu dem sëriñ bi la gis xolam ba moom la dëkkul yal na fi yàgg te wér Seex Muntaxa Mbàkke mi yéene na ñépp ñu xam ku baax ki bay dund ko yal na fi yàgg te wér Seex Muntaxa Mbàkke mooy mbégum murid yi ndaxam
ni mel ci Bamba ñu yëm yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Mountakha Mbacké mooy bégum murid yi ndaxam ni mel ci Bamba ñu yëm yàlla na fi yàgg te wér subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiya Borom Tuuba.